mbokki amateurs yi bés bu mag a ngi nii nag ci wàllu lamb ñu ànd ci nag ak Ibra Diouf borom Mbewaan production le 27 avril 2025 ci arène nationale ñu boole ñaari xale ñaari jàmbaar ñaari ndaana déglul Yankaw Junior moo fay jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2 loolu nag mooy première édition drapeau Magay Boy maire de la ville de Khombol président mouvement appel combat spécial bi war a dox ci diggante Sa Thiès bu 50 ak Fils de Gora première édition drapeau Bour Gueweul le grand chroniqueur de la lutte Sa Thiès bu loolu dina fa jàkkaarloo ak Lagandong première édition drapeau wulli wat waaye ci bés boobu mbokk yi Ngom Xoore dina fa jàkkaarloo ak bébé xarañ képp bu xonk jàkkaarloo fa ak mbës baobab Pàcc Seras numéro 2 jàkkaarloo fa ak John Sina numéro 2 Tafatine numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Ndiol Géant góor fit bu fas jàkkaarloo fa ak Dev bu baari Wuteng dina fa jàkkaarloo ak Yankaw bu ndaw Togo jàkkaarloo fa ak Caatu Ndeng sponsor ba nag mu ne NDB business borom téléphone yu baax ya ca marché Colobane boisson énergie King Café King boisson kon gars yi bu leen ko kenn nettali le 27 avril ci arène nationale ñu ànd ci ak Mbewaan production toogaat ak beneen champion mu war a laale le 27 avril ci combat bi nga xam ne Mbewaan production moo ko tëgg comme ni ma leen koy faral di waxee nee naa leen lamb ji lambu xale la ndax promoteur bi xale la mbër yi koy bëri xale la reporter yi ca war a reporter yëpp ay xale lañ kon acco mu ngi noonu supporter xale kon xale yi waaj leen ngeen takku ba dëgër ñëw jàppale seen champion yi yàlla def leen ñu am roi des arènes ndax ñun dañoo nam roi Bawol ci jàpp naa ni ñii ëllëg ñooy yor roi bi Bawol Ndiol maa ngi lay ziar bismillah na waan yàlla di nuyu gaa yëpp assistance bi di sant sama waay bu baax di leen ñëw ci combat bi ñu jàpp si bu baax est-ce que xam nga adversaire bi nga am Ndiol Tapha Tine xam nga ko Tapala ba gàmm man de Tapala ba gàmbee may ray ami koole maa ngi koy dégg noonu rek de mais mooy loolu nga ne ko yaa ngi ko dégg mu naan maa ngi koy dégg muy talaxu rek di dagg yaramam waaw mais ba le 27 rek laa koy xaar incha allah waaw maanaam le 27 bu booba le 27 laa koy xaar mu ñëw andi ak ay mbokam ma duma ko daan ko foo teg nga duma ko daan ko ak ni mu toll waaw loolu yow gis nga ko est-ce que loolu man lu ma liggéey la man utuma état doole laa liggéey moom état bi mu yor nag moom Tapala ba gàmbi la moom dafa nooy waxoon naa ko signature loolu laay faral di ko wax sax bi loolu ngay appliqué waaw Tapala ba gàmbi la dafa nooy man utuma état doole laa wut liggéey man xale laa damay liggéey doole voilà xale nga da ngay liggéey moom Tapala ba gàmbi la nga nar a concentré wu ci Tapala ba gàmbi la ba lamb ja mais man lu ma liggéey laa gëm te man dama am doole maa ko ëpp doole foofu maa ko dàq bëre loolu day dara man damay bëre mbapat ba tas damay bëre ba fajar doolu ma la wax Tapala ba gàmbi la kooku dafa nooy maanaam suukar lay xaar wala meew wala doolu ma la wax xam nga matum yër man matum yër laa damaa woo koŋ xam nga matu ir yow xam nga ir amoo ir voilà laa dëkk nag xam nga ir dama ne man Bawol laa dëkk de nga ne matt la daa dëgër këng moo tax yow nga doon ko moom mu nekk Tapala ba gàmbi est-ce que nekkoo ci erreur di nax say mbokk man damaa liggéey parce que borom daar damaa liggéey doole ji wóor fii dañ ci daj bu ne bàyyi ba dañuy liggéey loolu ne fii ñun ay xale lañ bu liggéey dañuy am doole bu wóor ak suñu grand yi bébé julli ñoom Mor Kang ñun dañuy liggéey doole suñu état ñun dañuy liggéey kooku doo wax Tapha Tine Tapala ba gàmmi nga koy wax ndax Tapha Tine bu mag kooku suñu grand la léegi moom lan moo tax mu tuddee Tapha Tine boppam dégg naa nga naa ko waroon ko tuddee sa bopp daw làqu nga lan moo tax nga ne ko daw làqu nga tur dëkkul fekk non moom dafa daw léegi làqu yow Ndiol mi nga tuddee sa bopp foo jëlee Ndiol sayaan bi foo ko jëlee non Ndiol Géant bari kooku sama idole kon xam nga léegi yow Ndiol sayaan fu mu bokk Ndiol Géant bari kooku sama idole la barke borom daaw nee na ko danga maa xamul dañ laa tayle ñi la jox combat bi dañ laa tayle ndax boo ma xamoon doo ma jël loolu la wax dimanche soreetul Tapha Tine loolu la wax waaw loolu ay waxam la rek loolu ay waxam la nee na écurie Baye Bada bu fi sampoon kan la moom nee na bu sampoon ci écurie bi daan ñëpp jël seen xaalis dem dépassé ci jënd cere meew yàlla wax dëgg kii laa koy daa daw wax dëgg maa ko forcé neexal ko mu jëlaat daa dawoon ateex loo bëgg a wax kii du dërëm ila wala buñ ko jàppee mu xam ne du si dara barki sëñ Bamba lan moo tax du ci dara ateex Ndiol ma dig de barki sëñ Bamba Ndiol man
Njool bi. Njool Saya bi. Njool Saya bi bool bi. barke Sëñ Tuuba Mbàkke. moom est-ce que gis nga ko. waaye dama kaa lijjantee gis ñun kii rek la ñuy topp. bilaa walaay taala. bés bi moom amu si dara. lan la ci am. bilaa walaay ñëw présenté wu kese la si am dem ñibbi. rek. bilaa ke ñëw daanu ñibbi loolu kese la si am. mais yéen ko wonu ngeen kii de. bilaa ñun kii mooy Njool kii dañ kaa yóbbu fu la si mbapat bilaa ke. ngeen ñëwaat war a ànd ak moom arène nationale. waaw pare ngeen. pare nañ fépp. da ngeen di fatt. ci kaw moom mu fatt suuf. dañuy fatt si kaw ak si suuf yëpp ñoo koy fatt. yéen a moom. ñoo moom lépp. dimanche. arène nationale bool suba la vendredi bu doon suba sax pare nañ. bilaa ke. bu doon suba sax pare ngeen. bu doon suba pare nañ. lamb ji nee ko attanunu ay dofay ñëw man ci tànkam ginnaaw bi lay jàpp day gaaw daal. da ngay dugg ci géew. barki yàlla du ma gis. booy dugg du la gis. du ma gis dafay naaw na baraj. loolu ay waxam la barke borom daaru kii njool bu ñuul bu ñaaw bi la de te mu ñëw ba takk jaaj yi ba dongali ah laay mu xam ne mbëru xees te kooku daa xees dafa leer kala Zagob non Zagob moom suma waay la barke borom daaru mais man tawatin bu jàmm gën kooku man bu boobaa nu dëggal boppam rek nga taxaw. jàmm gën lay bàyyeekoo de. Tapha Tine combat bu ko bëree daa tëggal boppam. seetaan ngay combat. jàmm gën lay bàyyeekoo. gën ragal de ku fa de. man boo laa bàyyeekoo sa ngeere. sa ngeere. sa xurya. sa xurya. sa poftoone waaw al bu xonq ba. foofu laay bàyyeekoo. ne ko bésu jàmbaar yi la. ah. bésu jàmbaar yi la. te ku nekkul jàmbaar jor nga ñëw ci làmb ja. maanaam bés bi. bésu jàmbaar yi la. waaw. ku nekkul jàmbaar bi nga xaar. da ngay xaar. du doon soxla bés bi dañ koo soxla. mbokki amateurs yi bés bu mag a ngi nii nag ci wàllu lamb ñu ànd ci nag ak Ibra Diouf borom Mbéwane production le 27 avril 2025 ci arène nationale ñu boole ñaari xale ñaari jàmbaar ñaari ndaana déglul Yankaw Junior moo fay jàkkaarloo ak Xeeru Ngor numéro 2 loolu nag mooy première édition drapeau Magay Boy maire de la ville de Khombol président mouvement appel combat spécial bi war a dox ci diggante Sa Thiès bu 50 ak Fils de Gora première édition drapeau Bour Gueweul le grand chroniqueur de la lutte Sa Thiès bu loolu dina fa jàkkaarloo ak Lagandong première édition drapeau wulli wat waaye ci bés boobu mbokk yi Ngom Xoore dina fa jàkkaarloo ak bébé xarañ képp bu xonk jàkkaarloo fa ak mbës baobab Bàcc Seras numéro 2 jàkkaarloo fa ak John Sina numéro 2 Tapha Tine numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Ndiol Géant góor fit bu fas jàkkaarloo fa ak Dev bu baari Wuteng dina fa jàkkaarloo ak Yankaw bu ndaw Togo jàkkaarloo fa ak Caatu Ndeng sponsor ba nag mu ne NDB business borom téléphone yu baax ya ca marché Colobane boisson énergie King Café King boisson kon gars yi bu leen ko kenn nettali le 27 avril ci arène nationale ñu ànd ci ak Mbéwane production